billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayidina muhammad sayidil awalina wal axirin wa ala alihi wa ashaabihi ridwanullahi taala alayhim wa ajmain mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu fii ci Àll bi TV tey ci seen naafila guddi ñaar fukkeel bi tey leen indil seen naafila ci guddi ñaar fukkeel bi juróom benn rakka bu nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ina ansalnaahu benn yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon tey leen indil seen naafila ci guddi ñaar fukkeel bi mooy juróom benn rakka bu nekk fatiha benn yoon ina ansalnaahu benn yoon qul huwallahu ahad ñetti yoon foofu nag soo paree nga ñaan fa yàlla subhanahu wa taala njéggal ñaan fa yàlla subhanahu wa taala mu goreel la ca safara mu tolloog ñaar fukkeel guddi bi te li indil seen naafila ci mu guddeelu ñaar fukki bi ànd ceeg Àll bi TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhan